asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum. Ginnaaw bu ñu sante borom bi julli si yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñëwaat nag seen docteur askan wi di leen nuyu di leen ñaanal jàmm ak tawféex, ndimbal ak yërmande, mucc gu tar, xewal gu baawaan. Tey de mu ñëwaat nañ, xam naa ne moom tey day na waat xam naa awee nañ mer, waaye day mënuñu bañ a wax de. tey ba dafa am ñoo xam ne dañoo ñëw wax seen soxla ni ñoom nag xanaa dañoo bokkul si yëf yi. man leen nan la ñu ne ma daal dañu dégg ruyu aaw yi te mu ñoo dégg ruyu ñaareel yi ma ne naa ko créé. tey nag laa créé ruyu ñaareel yi, tey laa ñëw seen doléance mi ngi nii. kii mooy ruyu ñaareel yi mi ngi nii, kii daal mooy ruyu ñaareel yi. waaw xam nga aaw yi ñoo ragaloon fa ni bëgguñu wuccu. ñaareel nag neen dañoo bëgg a dugg nag damm caabi ci. ñoom loolu la ñu wax, nee nañ dañoo bëgg a dugg damm caabi ci. mu ngi noonu de, ñoom day fit nañ am ci ñaareel yi. ñoom boo génnee seetlu li ma leen wax rek, li ma leen wax seetlu leen ko, li ma leen di wax ngeen seetlu ko. su leen génnee seen kër ñoo leen di njëkk a woo ne la yaay fu ngeen toll ñoom ñaareel yi. loolu moom danañ koy dàkkaar vérifier leen na borom ñaareel di vérifier. soo génnee si kër ñoo leen njëkk a woo ne la ko yaay foo toll yaay guddee nga. waaw mi ngi nii. moo tax daal ma nit ñi daal comme wax nañ seen doléance ni dañoo bëgg a dugg damm caabi yi sànni géej nañ dañoo bëgg ruy. kon ruyu ñaareel yaa ngi nii, kii mooy ruyu ñaareel yi. waaw kii daal moom dama leen waxoon rek képp ku ko jàll daal di ko ruy di naan incha allah rabbi incha allah kenn la fekk si de fekk si déedéet kooku fi nit amul fitam te ruy bi nag loolu sax xamul mooy gis nga kii wóor na yàlla ni gis na say njëriñ ngeen xamu ko. kii dama ko tabaxaat luy ferñeent mu ngi si, muy calcium, muy magnésium, muy phosphore, muy manganèse, muy fer, mu ngi si. kii daal moom képp ku koy jël tubaarkàlla rek tubaarkàlla ruy baa ngi nii de, ruyu aawa yi déet jum naa ruyu ñaareel damaa jum de baal leen ma ko. ruyu ñaareel lee nekk nii bu wees bi maa xalla aawa yi kenn mën na mucc ci ñoom. boo koy boo dee tudd sax doo ko tey waaye lii ñam leen xool rek. moom daal képp ku bañ kenn fekk si la dugg damm caab yi sànni dama ne ko sax loolu wóorul. waral ba mokk caab yi nga sànni géej ëf ko mu naaw moo gën a wóor, ndax mën ngaa sànni caab yi ñu far ko kebalewaat ko. jëlal caab yi nga wal ko ba mu nekk sunguf nga sànni géej jeex. kii daal moom mii nii mooy la clé. te nag dafa baax, gis nga waxuma sax prise de poids bi yaram bi may jox, mais dafay lay dimbal si yax yi, surtout jigéen ñi nga xam ne dañu commencé jëm ak tuuti, daf lay dimbal si jafaraat yax yi. yax yuy metteeg yax yuy ruux ak fatiguement stress coono da koy régler. te day li nga may si àllaa jib na ndax déet day yokk de. kii de moom maa day taale ndax xam ngeen ne xurba bi moom lu ne la lu ne. kii daal góor koy alaaji boo koy róyee de tey bu génnee dugg dee àll ndax maa day taale. waaw day yokk doole de moom ruy bi moom ñaar yëpp la boole. baax na si jigéen baax si góor, moo tax sportif yi di ko fi jël si. mbëri yeeg ñi def athlétisme ñëpp dañ ko fi jël si ak ñi dem saal. ruy baa ngi nii xanaa waxtu leen dara ñaareel waxtu leen dara de ruy ñaareel yaa ngi nii maa ngi koy annoncé léegi nag jaajëf.